ma ne maam Khalifa moo xàmmee ker ci biir lëndëm Mogo mooy Makka waaye Tayba mooy Madinatul Munawwara man nag wax boobu dama koy ëlbati tey ma def ne Mogo mooy aynu maadi Tayba mooy Faas ndax dama bëgg a gàmmoo ci Seydi Ahmad Tijaani te wa bi ayni maadin kaana bad'u shuruqiha wa bi Faas qad sata'at ala al-arjaa'i wa bi ayni maadin kaana bad'u shuruqiha wa bi Faas qad sata'at ala al-arjaa'i. dama commencé woon gàmmoo ca Mogo di waxtaanee Seydi Ahmad Tijaani juddoom ga ak kéemtaan ya ca xew ni ci maqaamaam yi di feeñee ni ci turam wi di feeñee ni ci cër yim war a ràngoo yëpp di feeñee jotaguma génn juddug Seydina Cheikh Ahmad Tijaani yi sax waxtu wa jeex ma ne rendez-vous bi Tayba la su fekkee nag Mogo laa def muy aynu maadi fa la Cheikh Tidiane juddoo Faas laa def muy Tayba fa la Cheikh Tidiane faatoo kon lu seen xel di daj ne moom laa war a waxtaanee ci jëmmi Seydi Ahmad Tidiane mooy faatu ga ana naka la demee kañ la ak lu ca xew Mogo maa ngi taxawoon ci wax ay chiffres yu xóot ci juddug Seydi Ahmad Tidiane ak i kawtéef mu dese woon ma rek benn mbir ban bis la Seydi Ahmad Tidiane gane àdduna ci ban weer waaye ci ñaata fan ci weer wa at moom duma ca delluwaat Seydi Ahmad Tidiane mu ngi gane àdduna ci weeru safar takk leen loolu ci bisub alxames niroog maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bi yawmil wujudi kaanal Seydi Ahmad Tidiane wa bi yawmil wujudi kaanal alxames la gane àdduna ci weeru safar li gën a wér ba weer wi amee fukki fan ak juróom-ñaar mooy 17 ñooñ goxam dëppoo nañ ne alxames la dëppoo nañ ne safar la waaye ban alxames ci biir safar ci 1150 mooy problème ba wax ba ca gën a siiw te boo delloo ca Mawlaaya Aboubacar Atiq bu Nigeria mu saxal ko ca téeréem ba mu tuddee xusulul amaani fi siirati Sayyidi Ahmad Tijaani mu ne 17 ci weeru safar moo wér ne ci la Seydi Ahmad Tijaani gane àdduna ci bisab alxames waaw ñu leem dundam gi leem bu gaaw jàng na alquran mokkal na ko ci juróom-ñaari at jàng na xam-xam bu ñuy jàng ak di ko liir am ñaar fukki at ak benn fekk na sama waa ji peegal na mboolem xeetu xam-xam yi waaye mu gën a waaxu ñetti tukki rek la tukki ci dundam bi pare na ñetti rixla rek la am ñaari rixla maghribiya benn bi rixla sharqiya rixla maghribiya mooy lan bi mu nekkee aynu maadi nekk ndaw way juróom teel a faatu ñu wuutal ko ca jàkka ja ca darsu ba ca fatawaaya ci lépp afta wa darrasa Seydi Ahmad Tijaani ubbee na jàngale na ana ñu mokkal Tijaani yi ibnu baaba afta wa darrasa wa sinnuhu izaka allahu akbar ñaar fukki at ak benn la woon Seydi Ahmad Tijaani bañ gaa yi tënku ko ci ak ciriñ mu ne xaaral ma jug laxas dem dajeegee gaa yi yàlla yi loolu mooy rixla al maghribiya mu jëm fees gi mu war a mujj dajee na fa ak ay borom xam-xam ci gàttal tukki delluwaat ndax alwan njël yi moo ne ko woon ah xaw ma kañ de waaye sa may gi aynu maadi lay feeñee Seydi Ahmad Tijaani yi defaat ñaareelu rixlaam mooy rixla sharqiya ba mu dundee ba am fanweeri at ak juróom-benn ci la xarmal aji Makka ziyaare ji maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci fanweeri at ak juróom-benn yoon wu jëfe yoon woo xam ne at ak lu topp diire na ko waaye muy góorgóorlu di dem rek dem na Makka dajee na fa ki borom xam-xam dem na Madine dajee na fa ki borom xam-xam miir ngeen aj na ñibbisi na dëpp na ci Seydi Mouhamadul Kurdi jugee na fa ñibbisi na ñëw na Tilimsaan ñaareelu rixla jeex na ñetteelu rixla nag mu war a jugee foofu dellu Faas ga nga xam ne moo war a nekk kër ak dëggam tukki yi jeex ma ne lii nag mooy min baadi maa xaaduhu min sharafin fii moo war a nekk patron wu gaa yi fi gaa yi raam ba yegg fi ñu yegg faaw mu jaar fa moo tax tëbu tëb rek ñu jox ko liñ ko jox bàyyi ko muy jaxasoo ay waliyu di tukki di tumuranke di tawte di xiif di mar Seydi Ahmad Tijaani dund na ba am ñeen fukki at ak juróom benn adadu waliyu la sama waa ji am
maamam rasulillahi sallallahu alayhi wasallam door koo feeñu yaqdatan bila manam présenté ko boppam ne ko nag ana murabbika fi nga doon jaar yépp maa la fa doon jaarloo wa shaykhuka man dong maay sa sëriñ al abar bi gën ci sëriñ yi léegi nag ni ñuy mën a def maag yow mooy ngay bàyyi li nga amee woon yépp ndax nag entraînement nag du match nag bii boo fa mën di dugal it nag marqué lu la benn point ci championnat bi gaa ñi xam nañ li may wax kon nag da nga fay teg yooyu yëpp pour entraînement la woon def ak man ni ngay def ak man mbokk yi Seydi Ahmad Tidiane yonent jox ko tariqa bu sell ak i chartam wax ko ay ngëneelam daa waxoon naa ci wax ju xóota xóot Seydi Ahmad Tidiane di dund ci adadu wali yu mu gis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam siècle ba mat mu am juróom fukki at tariqa bi di door a mat Seydi Ahmad Tidiane yi nekk ak moom aywa nag maa ngi ci mujj ak tukkeem mooy ñëw na Faas Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu sax Faas ana lan la njëkk a def ba mu ñëwee Faas wut barab boo xam ne fa lay jaamoo yàlla ndax maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madinatul munawwara maam xalifa wax nañu ci hamziya ne lim njëkk a def mooy dafa tabax jàkka Seydi Ahmad Tidiane na kon faraw ma am foo xam ne fa la ñuy lal suñ malaan mi di wax naasiril xaq bil xaqi Mawlaaya Suleymaan jox ko kër goo xam ne musul dañ di ko jox ay shofaawu ñu koy tuddee daalul muraaya Seydi Ahmad Tidiane jël kër googu def ko këram muy kër ak jaamu yàlla kër goo xam ne fa la ñuy wasifa fa la ñuy dundalee tariqa bi ca nam ko bëgg a dundalee moom ak i njabootam ñu doxal ab diir Seydi Ahmad Tidiane wut suuf su ko lew ci alal ju ko lew tabax fa zaawiyam bu tedd bii ci ndigal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu commencé zaawiya bi Mawlaay Souleymane ne ko bàyyi ma jël ko en charge mu ne ko déedéet bii dërëmam kenn du ci dugg sama dërëm moo ci dugg mu insisté Seydi Ahmad Tidiane yi dëgër mu insisté Seydi Ahmad Tidiane dëgër mu mujj jaar ci taalibi Seydi Ahmad Tidiane ne même buy toilette yi nga xam ne sax moom la ñuy defal zaawiya bi dimbale leen ma sama alal dem ci ndax lii lu lew la taragal naa ma amee ci ak texe ci yàlla Seydi Ahmad Tidiane yi tabax zaawiya bi mat fukki at ak juróom la dund ci zaawiyam bu tedd boobu am juróom ñett fukki at aha yegg si nañ fi ñu jëmoon Seydi Ahmad Tidiane dund 80 ans pourquoi 80 ans 80 ans yi naka la ko dundee maam Khalifa ne wa bi 80 aasha shaykhu mujtahidan fi taati llahi wal anwaaru tazdahifu wa bi 80 الشيخ مجتهدا في طاعة الله والأنوار تزدهف mu ne Seydi Ahmad Tidiane boo buggee xam ñaata at mooy dundam waxal ne 80 ans la mooy juróom-ñett fukki at waaye juróom-ñett fukki at yoo xam ne waxuma at ëpp na waxuma weer ëpp na waxuma semaine ëpp na waxuma bis ëpp na waxuma heure ëpp na waxuma minute ëpp na waxuma seconde ëpp na waaye tierce sax musu ko cee mooy yàlla lépp ci topp yàlla la ko def wa bi 80 aasha shaykhu mujtahidan fi taati allahi wal anwaaru tazdahifu wa bi 80 waaye xanaa soppu leen Seydi Ahmad Tidiane مجتهدا بطاعة الله والأنوار تزدهف ana lan moo tax Seydi Ahmad Tidiane dundam bi mu yemale ko ci juróom-ñett fukki at moom moo ko tànnal boppam boo ko waxee nag gars yi xoolaat la sama waa ji moo tànn yenn at la bëgg a dund laaj ko boromam mu jox ko mu dund ko mission bi mat mu jugee fi muy juróom-ñett fukki at ana loolu fan la feeñee Seydi Arabi ibnu Saih xam ngeen ko mooy borom Bughyatul Mustafid moom la ñuy tuddee Bukhari yu tariqa at-Tijaniya mooy ki nga xam ne Sahihul Bukhari da ko mokkaloon comme ni mu mokkalee Fatihatul Kitab ci borom xam-xam yi gën a mandu ci xeet wi la bokk ci borom xam-xam yi gën a mandu ci tariqa Tidiane la bokk nee na maa gis mbind moo xam ne Cheikh Tidiane moo ko bind ci loxol boppam di ci ñaan yàlla ay soxla ci biir soxla ya mu ngi naan ko yow yàlla may ma dund ba am juróom-ñett fukki at nga door mu fay jëlee wa bi 80 aasha shaykhu mujtahidan في طاعة الله والأنوار تزدحف وفي 80 الشيخ مجتهدا في طاعة الله والأنوار تزدحف ana lu tax Seydi Ahmad Tidiane tànn dund juróom-ñett fukki at
lu tax tànnul dundu at yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundoon lu tax tànnul dundu 92 ans lu tax tànnul dundu siècle bu mat sëkk mu tànn juróom-ñett fukki at dara taxut ko lu dul rek roy sunnaab yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydi Ahmad Tijaani na ngeen yëg ne mbir nag ak lu mu mën di doon lam cay jëfandikoo mbaa lam cay ñaan yàlla ci waxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la koy niitee dafa jàng xam xadis fekk ko gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis yu bëree bëri albayhaqi nettali na ci at-targhib wa tarhib xadis boo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ca ab jullit bu juddu ci lislaam dund ci ba am juróom-ñetti fukki at lu mu amoon ci bàkkaar ak lu mu rëy rëy yàlla jéggal na ko lu mu mosoon a def ci lu baax ak nu mu ko mën a defee yàlla nangul na ko maanaa jullit bu amee juróom-ñetti fukki at yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu ngi koy woowee atiqullahi fi ardi kon Cheikh Tidiane sàkku utoon juróom-ñetti fukki at puisque rek dafa bëgg dund bu neex wala dafa ragal dee comme ni ko yëwr yi ragalee waaye lan dafa bëgg a dugg ci ngëneel loolu maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di digle ci xadis bi wa bi thamanina aasha cheikhu mujtahidan bi taatillahi wal anwaaru tastayibu ba juróom-ñetti fukki at yi matee fekk Seydi Ahmad Tijaani siècle bi muy dund am na ca fanweeri at kon nag buñ ko dalee ca gàddaayu yonent yàlla Muhammad toll nañ ci 1230 hijriya mooy junne ak ñaar téeméer yu tegal fanweeri at loolu mooy yashkuru allahu akbar juddoom nga ay siiñ la woon waaye it demam nga ay siiñ lay doon ana yashkuru lan lay firi mu ngi sant wane ne cant gi kat dafay continuer wane ne maqaamam Cheikh Tidiane continuité la waaye du loo xam ne dafay jugee du fi des déedéet ana Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu bu demee ba dund adunaam jeex ana maqaamam yi ana cëram yi ana leeram yi nuñ koy def Baay Xalifa ne wasaaru anhu nawaaban wa lil asraari bawaaban wa lil muxtaari ashaaban بعون الله بحق الله وزاروا آلونه وأبا وللأسرار وأبا وللمقتار أصحابا بعون الله بعقلا kon fi aami yashkuri ci atam yashkuru gi firi mu ngi sant boromam te du dëñ di sant boromam loolu nag dellu ci ñaar benn bi waxu yàlla benn bi waxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maami Seydi Ahmad Tijaani soxna Aïchata radiyallahu anha suñu maam ju baax jooju nee na rasulillahi dalaan naafila guddi ba tànk yi di métti ma ñëw ne ko sang bi xanaa du yow la yàlla waxal ci alquran ne la bismillahi arrahmani arrahim inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا انا لن مو في جرتي ngay taxaw ba say tànk di néewi mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ma afala akunu abdan shakura ndax duma nekk jàmm boo xam ne cantaakoonu boromam la ana ban mooy alquranul karim Seydina Nuh alayhi salaam sama borom moo ko tuddee abdan shakura shakur Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu bugg a toog ci maqaamam shakur ndax lan وقليل من عبادي شكور sama borom mu ne shakiran li an'ami am na de waaye li jëfe mooy shakur ana shakur mooy lan Serigne Cheikh Tidiane si mu ne bàyyam Serigne Babacar si moo ko firi mu ne shakur mooy koo xam ne bu ko yàlla defalee mu ne ko jaajëf waaye bu ko yàlla defee it mu ne ko jaajëf maqaama boobu yombul Seydi Ahmad Tidiane maqaama boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax Aïcha ne ko naan ci laa bëgg a sax gannaaw ba ma ci nekkee maqaama mi yàlla tagge yonent yàlla noo ci alquran maqaama boobu ci la Seydi Ahmad Tidiane nekk moo tax yàlla di ko indi ba aamu yashkuru mu jëlee fi ak ruuxam kon fi aami yashkuri fi shawwali jaada hudan yawma alxamiisi ataahu almawtu washarafu fi aami yashkuri fi shawwali jaada hudan yawma alxamiisi ataahu almawtu washarafu
aamu yashkuru googu Seydi Ahmad Tijaani war a génnee jamono takkal ba tey ne mu ngay feeñalaat maqaamam bi mooy lan Seydi Ahmad Sukayri ji moo koy leeral nee na boo bindee lii may bëgg a wax nga xisaab ko mu jox la at bi Seydi Ahmad Tijaani wuyu ji boromam loolu mooy lan rahala qamarun bi dawril awliyaai ila mawlaahu tahiran hadiya nee na boo xisaabee jumla bi mu jox la 1230 mu tolloog 1230 hijriya gi nga xam ne ci la Seydi Ahmad Tidiane faatu ana loolu lan lay tekki mu ne weer wi laxas na déparé ca wërngalëb lawliyaa yi ila mawlaahu jëm ci boromam tahiran mbir moom mu nekk ku lap koo xam ne taqu dara na maamam yonente yàlla Muhammad setee woon bi muy génn jamono setee na ko kon taahiran waaye nag hadiyan mu nekk koo xam ne ba ilaa yawmil qiyaamati dañuy gindeekoo ci moom entre parenthèses musuma gis waliyu bu yéeme comme Seydi Ahmad Tidiane ndax mën ngeen a lim ñaata millions yi nit la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu defar bañ xam yàlla nekk ay jullit xaqan liggéeyal l'islam am ci jaloora yoo xam ne kenn dootu ko fàtte ba ilaa yawmil qiyaamati ndax mën ngeen koo lim ba jeexal ko déedéet te Seydi Ahmad Tidiane yëg leen ne musta taalif benn téere dama koy waxtaan ak naar boo xam ne ci tariqa Achadili la bokk waaye ku bëgg xam-xam la mu ne ma seen waa ji ma ne ko suñu waa ji ñun mu ne waaw ma ne loo wax ci moom mu ne ñaari waliyu laa gis ñu koy tëkkaleeg ci biir waliyu yi ma ne ko kan ak kan mu ne ma Mawlana Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu Mawlana Ibnul Arabi Alxaatimi radiyallahu anhu mu ne ma te ñaari ñii liñ taalif ci ay téere kenn mënu koo jàng ba jeexal ko seen waa ji nag yéen ngeen ne taalifut benn téere kon est-ce que gaa yi rawuñ ko laaj la di laaj la ma ne ko waaw li nga wax dee dëgg la gaa ñi taalif nañ ba sonn dem moom mu ñëw leeral lañ taalifoon ba mu leer te taalifut ma laaj ko lan lañ doon doyee taalif téere ci diina ku xam laaj bi tontu ma ko xanaa gindi nit ñi ma ne ko nañ seet ci biir l'islam gi ñi ci amee njub amee ko ci loxol Seydi Ahmad Tidiane ak ñi ci am njub amee ko ci loxol ñaari wali yooyu ñan ñoo ëpp moom moo ma jox ke rek chiffre gannaaw bu mu gëstoo ne ma adduna bi 1,5 milliard moo fi nekk ci ay musulmans mais 800 millions personnes yëpp ay tijaan lañ. 800 millions personnes ci adduna bi ñoo nekk di ay tijaan ci biir 1,5 milliard kon boo à peu près ceeru jullit ñëpp ay tijaan lañ. ñu commencé débat bi nag mu ne ma man loolu yéem na ma xamaguma mazhab ci fiqh mbaa mazhab ci aqida mbaa organisation bu mu mën di doon bu aju ci biir l'islam bu mos a am nombre bu toll nii. mu ne ko waaw Cheikh Tidiane taalifut benn téere defar 800 millions personnes ci jamono ji ak ni jamono yàqoo te du tur kese de waaye yor kurus gi di laazim sabaaxan wa masaan waaw te taalifu téere te lañ soxla woon ci taalif muy gindi ndax amut lañ soxla woon kon bu taalifoon fu yëf yi jëm bu taalifoon mu hëpp mu ne ko waaye du mën a taalif xam nga lu tax bu taalifoon rek duhul mooy doon xaatimul wilaya day am muwaafaqa ak xaatimu nubuwa ci lépp ma laaj leen ku ko xam tontu ma ban téere ngeen dégg ne yonentoo ko taalif Allahu akbar alquran la ko boromam jox muy firi di jàngale ay hadis ñuy solo si moom di taalif Seydi Ahmad Tidiane di jëlee ci boromam di jëlee ci rasulillahi di nettali Ali Harazim di dajale moo indi jawahir al maani Muhammad ibn al Mishri di dajale moo indi jaami' moo indi rawdul muhibbil vani ñett yi lañ taalif ci kanamam waaye taalifu ci benn Cheikh Ngop maa ngi oon fi aami yashkuri kon Cheikh Tidiane cantaakoon boromam la waaye nag fii shawwal ci weeru shawwal mooy ban weer Seydina Chérif mooy weeru xori maam Khalifa mu ne ba weer wa xamee limab jaada hudan mooy am na njub Allahu akbar mooy xam na njub jaada hudan buñ ko déchiffré lum ñuy jox 17 kon fukki fan ak juróom-ñaar ca weeru shawwal ba ñaata fan laa waxoon ci la ganewoon adduna fukki fan ak juróom-ñaar ca weeru safar Seydi Ahmad Tidiane chiffre 7 sonoon na ko de fi aami yashkuri fi shawwali jaada hudan mu des bis bi maam Khalifa ne yawmul xamis dëgg-dëgg maam Khalifa moo xam Cheikh Tidiane dëgg-dëgg ñi ko xam bari nañ waaye ni mu koy xamlee nag amul ci kem waaw moo ko wax de te deretu Cheikh Tidiane moo toog Ben Omar mu wax ko ba ilaa yawmil qiyaamati dara du ko dindi mu ne ko maa xam sa maam maa dund ci tariqaam ba nekk mujtahid ci tariqa Tidiane man foog naa ne mujtahid ci charia rek la yëpp te gars yi sax neewoon nañ muj ijtihaad moom jeex na ci jamono maam Khalifa mu ne Ben Omar man mujtahid laa ci seen tariqa bi ta xemuma ci gannaaw man ku bëgg a gindi ko ci Cheikh Tidiane am ci lu leer naññi neex lool faaw nga dellu ci man Xaaji Mouhamad Khalifa wa fi tariqikum
asbaxtu mujtahidan waaye ilayya yarji'u fiihi kullu mujtahidi loolu man mi nga xam ne damay sopp di jël ay millions di ko def ci téere tariqa bi di ko fanaanee liir xam naa ci dara da ngay liir ñetti téere lañ la wax ci Cheikh Tidiane lañ la wax ci gaaya wax ya rëy lool nga ñëw fekk maam Khalifa tënk ko ci ay bayit fi aami yashkuri fi shawali jaada hudan yawma alxamisi ataahul mawtu wa sharafu kon takal ne 1230 ci la Seydi Ahmad Tidiane wuy ji boromam ci weeru shawwal ba weer wa amee fukki fan ak juróom-ñaar ci bisab alxames waaye ban waxtu la ak préparation faatu gi ana naka la loon demee maam Khalifa ne guddi gi nga xam ne moom la Seydi Ahmad Tidiane mujj a dund ci kaw suuf mooy àllarba ci guddi te arab yi di ko wax guddi alxames ndax alxames je moo ko moom nee na Cheikh Tidiane ci la yëg yaram wu diis guddi gi yëpp mu fanaanoo tudd turu yàlla wu mag wi mooy lan allah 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 damaa bëgg mbooloo mi bu dee bëgg ngeen Seydi Ahmad Tidiane ngeen wax allah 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 yukarriru al-isma tula al-layli mudtaji'an wan-nuru ahraqa qalbi مثل ما وصفوا يقرر الإثم طول الليل متجعا والنور أحرق قلبي مثل ما ñu ne وصفوا ana guddi Cheikh Tidiane gu mujj naka la demee mu ne guddi gi yëpp Seydi Ahmad Tidiane yi mu ngi tawat ba mënta jóg dafa tëdd ba mu tëddee ana lu mu doon def mu ne mu ngay takkaraar baat bu màgg bi al ismu mooy lan allah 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 bu ko waxee ba dënn ba tàng mu naan an nuuru ahraqa qalbi waay waay leer ak yàlla gi mu ngi lakk sama xol bi allah allah an nuuru ahraqa qalbi maa ngi tudd yàlla ci turam bu màgg wi waaye leer ak yàlla gi mu ngi lakk sama xol bi loolu lan lay wane Seydi Ahmad Tidiane yi guddeem gu mujj bu fanaanee tudd turu yàlla wi nga xam ne walan tajida lahu samiyan doo fekk kuñ ko tuddee ku dul yàlla loolu lan lay tekki mooy ñëng tawxiid bu fekkee wéetal yàlla pire bu fekkee wéetal yàlla pire la ñuy wër xaatimul awliya ki nga xam ne feeñam tudd yàlla dundam tudd yàlla faatum tudd yàlla moo leen koy jàngal yukarrirul isma tuulal layli mudtaji'an wa nuuru ahraqa qalbi مثل ما وصفوا وصف الشيخ الجندفني maam Khalifa ne يكرر الإثم aha الليل مجتديا شيخ تيجان والنور أخرق قلبي مثل ما وصفوا noonu la Cheikh Tidiane nekkee guddi gi nag ba bët di jegee set mooy waxtu wi ñu weesu hatta idha ma danal isbaahu qaala liman bi qurbihi qad atal muxtaaru fansarifu maam Khalifa mu ne ba Cheikh Tidiane fanaanoo tudd yàlla ba fajar di waaj a xar nag la wax gaa yi ko doon wéttale ne may leen ma sama maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na lan moo ko tax a ñëw jël si sama ruux mbaa yëg ngeen ne julli gi Seydi Ahmad Tidiane yi mujj a julli ci dundam moog rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi ñoo ko bokk julli hatta ida ma dana al isbaahu qaala liman bi qurbihi qad ata al muxtaaru fansarifu waaye nag pause am na lu xew foofu avant yëf yi di yegg si fii Seydi Ahmad Tidiane yi xam na day dem ndax moo ñaanoon at ya te at ya mat na dafa wóolu mbooloo ci ay taalibeem ne leen mbir maa ngóog man maa ngi waaj damay dem te mbir mi moom du dem kuy dund moo koy donn jëlee ko ci kuy dund bokk na ca mbooloo moom woowoon Seydi Aliyu Timasini bokk na ca mbooloo moom Seydi Ahmad Tidiane woowoon Ahmad Ben Souleymane bokk na ca mbooloo mi Seydi Ahmad Tidiane woowoon Tahir ibnu Abdul Sadiq wala ibnu Abdul Qadir bokk na ca mbooloo ma Seydi Mouhamad ak Tunusi Seydi Ahmad Tidiane dénk leen lam leen di dénk ba pare ne yow Seydi Ali Timasini yow Seydi Mouhamad ak Tunusi génn leen dëkk bi bu leen fi toogati bu ngeen fi toogee bañ tàgge ma dootu leen jëriñu ci man ba ilaa yawmal qiyaamati te Ali Timasini mooy doon maqaamam Cheikh Tidiane Cheikh la kenn xamut lu mu doon Ali Timasini la dénk lépp ne ko bu ma faatoo njaboot gi dellool ma leen aynu maadi yaral ma leen mottalil ma li des dana métti nag ndax dañoo commencé tàmmu teeru bi waaye buñ bañee am tur wi zikar ko par la force danañ dem moog Seydi Mouhamed Tounisi ñu daw génn dëkk ba gaa ñi des fa waaw ba suba gi jotee Seydina Cheikh Seydi Ahmad Tidiane maam Khalifa ne
min baadi ma qad qada farda sabaaxi daa ma ashrabi wa nuurul wajhi yaxtatifu gannaaw boo xamee ne nag Seydi Ahmad Tidiane Rasulillah ñëw na mu ànd ak moom julli suba ana julli ga yenn saar la ca Seydi Ahmad Tidiane doon jàng rakaa bu njëkk ba Seydi Ahmad Tidiane kàbbare mu ngi ca jàng gannaaw fatiha suratul qadri rakaa am ñaareel ba Seydi Ahmad Tidiane kàbbare gannaaw fatiha mu ngi ca jàng suratul ikhlas kon saar wi Seydi Ahmad Tidiane mujj jàng ci dundam mooy lan bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ma ne ban demin moo gën a rafet demin wi ba mu jullee suba moom Seydi Ahmad Tidiane ba julli ga mat des na de bokk na ci mandargaay texe balaa ñuy jël sa ruux nga naan ndox mandargaay texe yépp la Seydi Ahmad Tidiane di boole fanaanee tudd yàlla julli suba jàng ci saar yu laab yi tëddaat ci sab lal daal di ne may leen ma ndox ma naan min baadi ma qad qada farda sabaaxi daa ma ashrabi ba muy ñaan ndox ñu ko koy may nag maam Khalifa nee na xar-xaram nga mu ngay melxateeg leer comme ay projecteur damaa taxaw ci bayit bi ma ne maam Khalifa comme Seydi Ahmad Tidiane julli na suba gi ba nopp te suba gi julli na ko Seydi Ahmad Tidiane li doon aadaam da daan yéex a julli suba te loolu sunna la bàyyi ba bët di waaj a set mu doog a julli suba doon te guddi gi day toog loolu sunna la dafa am ay jamono Rasulullah loolu la doon doxal am ay jamono suba gi day xaw a teel moo tax ba bisu tey jii ñu bokk ci mazhab limaam Abu Hanifa tax bëgguñ suba gu teel ndax soxna Aïcha nee na buñ jógee waan ci jàkka ja bay ñibbi kër gi tuuti rek nga mën a xàmmee nit ñi waaye Cheikh Tidiane comme zawiya la amaan muy yéexal suba gi tuuti pour ña tardé ca jumaa jaak jàkka ja mën a dabay suba ci zawiyam bi waaye bisu kerek nag suba gi da ko anticiper da ko teel a julli waaw julli na ko ba pare kon lu tax Baye Khalifa jëfandikoo baatu qada man ba may jàng xasida bi dama ne woon bu doon man damay wax min baadi ma qad ada gannaaw ba mu jooxee ndax julli na waxtu wi ci njëlbeen nga fayu ko affaire bi nekk sama xel man nag mboolem lu wëli yu bind du ma ci xool naxu du ma ci xool arut du ma ci xool balaaxa ba mu des maam Khalifa moom lépp lu mu bind Serigne Cheikh dama koy ñemee càmbar ndax moo ñu ko sant moo samp ndënd ne man xassahu bi waadixil bayaan yi ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp waaye musuma koo càmbar ba gis ci moom alif man kay maa ngi dem ba jàpp ne bu doon man xëy na nii lay gën a rafete balaa tuuti ma xam ba ma ne xat xada bu doon man xat ada laay def ma tëdd gént xaw ma maam Khalifa la xaw ma keneen mu ne ma qada ba mu jeexalee pour wane ne lañ soxla woon ci julli yëpp def na ko te mi gii mooy doon mujj ak julleem mu tegal ma ci li yaqdi allahu amran kaana maf'ula moo tax maam Khalifa fa muy tibbee min baadi ma qad qada farda sabaaxi daa ma ashrabi waaw ba mu naanee ba noppi lu xew maam Khalifa nee na waada muttajian Cheikh Tidiane delluwaat tëddaat ba muy naan tëddul de bokkul ci sunna ngay naan di tëdd mbaa di defeenu ba mu ñaanee ndox ñu andil ko dafa jug toog naan ba lim soxla oon mat mu sant yàlla tëddaat wa aada muttajian maam Khalifa nee na tëdd ak Cheikh Tidiane ak ruugu génn ga ñoo ànd wa ruuxu qad talaat ala al yamini li illiyiina tansarifu ba ruux gi tàqalikoog Seydi Ahmad Tidiane yi ana lu ko yëgal nit ñi Seydi Abdul Wahab bin Niis ad-Darir sirmaxa la woon moom mu ngay julli ji ca jàkka ja nee na bi muy dem ci jàkka ja di julli ji la dégg malaaka yi di tàggewante Seydi Ahmad Tidiane malaaka mu ne naan sa morom maa ngi lay jaale xaatibul wilaya tàqalikoo na ak ruuxam tey malaaka yi di ko tàggewante ba mu dégg seen kàddu nee na ba muy sëlmal ci jàkka ja mu def direct kër Seydina Cheikh ñëw ñu jox ko xibaar bi ana ruuxu Seydi Ahmad Tidiane ba mu teqalikoog jëmmam fu mu dem maam Khalifa ne directement illiyiina ndax Moustapha mii maamam di turandooru Moustapha mi tëdd fii moo ne ko woon warlool naa la sa taalibe bu jàpp sama tariqa te bahut ko ma dëkkaaleeg moom aljana ëllëg dox digganteem ak tartari adduna fii yujaawirul Moustapha fi illiyiina kama yujaaru fi shiddati dunya wa uxraana loolu moom yàgg nañ ko jàng ci téere tariqa bi waaye nag ci biir aljana suñu logement ñun ñooñ Tijaan fan lay nekk maam Khalifa ne alal yamini li illiyiina boo duggee illiyiina nee na sa côté droit ulaika ashaabul maymana ba biir aljana nee na fa ngay fekk ruug Seydi Ahmad Tidiane yi muy noppalu ba muy faatu nag mbooloo teew nañ ci ay saxaabaam waaye nag tàgge nañ ko saxaabaam yi gaaw nañ toppatoo ko ana kan moo sang Seydi Ahmad Tidiane yi ana kan moo ko sang ana kan moo ko suul ana kan moo ko jullee ma tàggatoo ak yéen kan moo sang Seydi Ahmad Tidiane yi Seydi Mouhammad al-Harushi ak Ahmad ben Suleyman ak Tahir ibnu Abdul Qadir wala ibnu Abdul Sadiq xoolal leen ma tur yi lu mu signifié
Muhammad Ahmad Tahir ñett ñi ñoo sang Seydi Ahmad Tidiane ñoo ko sang ñoo ko dugal ci bàmmeel balaa muy dugg ci bàmmeel ana kan moo ko jullee maam Khalifa radiyallahu anhu ne salla alayhi imamun bil bulaydati man xayrul qudaati wa dam'ul ayni la yaqifu nee na booba nag foofa ci Faas ka nekkoon qaadija nekk imam ba tey imam bu mandu nag doonte bokkutoon ci tariqa Seydi Ahmad Tidiane ana naka la tudd Muhammad ibnu Ibrahim ad-Dakali kooku moo jullee Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ba mu ko jullee ba pare ana fan lañ denc Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane maam Khalifa ne ñu ngi ko suul ca zaawiyam bu tedd ba ndax moo ko battale woon bañ ko fa dencee nag maam Khalifa mu ne ñu ngi jël ak jëmmu teg ci tàdd foog ne ab niiw lañ teg ci tàdd waaye fekk jëmmi mbóot lañ jël teg ci tàdd allahu akbar nee na jëmmi mbóot lañ teg ci tàdd di ko yóbbu fi naashihi sirru la bil mayti id dafanu qad qatta'u naasha waadan la sharafu waaye nee na ña ko doon denc xam maqaamam mi moo tax tàdd gañ ko tegoon dañ koo faram-fànce dogit par dogit ba kàddu ga jeex ñu denc ko ci biir zaawiya bi wa dafanuhu makinan inda zaawiyatin hiya saadatu wa hiya rawdatul anifu fekk Cheikh Tidiane nee na sama maam rasulillahi nee na ma fii ñu may denc ci sama zaawiya bi buñ fi denc ku dul man keneen ku dul man buñ ko fi dencee directement safara la jëm moo tax bu Seydi Ahmad Tidiane faatoo gannaaw ga Seydi Mouhamadul Habib bind leetar waa Faas di leen fàttali loolu moo tax ba bisu tey jii yéen waa Taïba Taïba yi bëri ngeen ay tànk Faas de waaye dégg gu leen ñu ne la boo ziyaaree Cheikh Tidiane ziyaareel kii topp ci mooy diw moom dong lañ ko fay denc waaye denc nañ Seydi Ahmad Tidiane li garaaw a garaaw nag mooy Cheikh def ne maa ngi dem su ma faatoo sama taalibi Seydi Mahamadul Ghali moo may jullee ndekete foofu la cheytaane war a jaar nag illa ida tamanna alqa cheytaanu fi umniyatihi war a dugg si war a gane si Cheikh Tidiane yi Cheikh Tidiane faatu ñu ne ana Seydi Mahamadul Ghali ñu ne tukki na nekkul fi kan moo ko jullee Mouhamad ibnu Ibrahima Dakali gars yi commencé nag ci média bi wilaayam gi ñuy woote naan xaatimul wilaaya nangam moom ndeke ki koy jullee sax xamu ko ndeke gars yi yëguñ yëgin maam Khalifa nee na ñu denc Seydi Ahmad Tidiane yi ba am ay quelques mois Seydi Idriss al-Iraqi nee na 5 mois waaye maam Khalifa Niass nee na 6 mois 6 ak 5 nag daanaka benn la min baadi 6 ashhurin li mawtatihi qad jaa sayyiduna al-Ghali wa maxtalafu ñu am juróom benn weer wala juróomi weer Seydi Mahamadul Ghali bàyyeekoo fa mu tukki woon ñëw lan la tombeek ñaari doom yi fi Seydi Ahmad Tidiane bàyyi Seydi Mahamadul Kabir sama sang ba Seydi Mahamadul Habib comme seen papa dafa bàttale woon nañ dellu aynu maadi ñoom ñu bëggoon a toog Faas Ali Timasini woo leen ñu bañ mu dem yëkkati tur wa ko Cheikh waxoon zikar ko yàlla xiir buur ba leen gënoon a bëgg ci ñoom mu bëgg leen def ay wujji di leen xatal ci dëkk ba xajatuñ fa ñu ne léegi dañuy dellu fañ jógee woon ñu ne nag problème bi mooy bu ñuy dem duñ fi bàyyi seen maam dañ koy sulli ñoom ak seeni partenaire ñu bàyyi ba guddi ñu gas bàmmeel bi génnee jëmi Seydi Ahmad Tidiane yi haatif moo wër bii Faas bu ngeen seetaanee bañ génne ko ci dëkk bi ngeen torox ba faw boobu nag mooy ñaareelu yoon moom Cheikh Tidiane avant muy faatu ay weer yu néew xel mi da doon daj mu tuxu fan la bëgg a dëkk Cham ndax xadis yu bëri yu yonent bi di wax ci ngëneelal suufa Cham gis nga Cheikh Tidiane sunna rek lay topp mu préparé ba takk ay bagage am tàggatoo taalibe yi di jooy ñu bab ba sonn mu ne leen man bu ma dogoo rek damay def lawliyaa yi dëkkee Maghrib ñoo def délégation ñay dund ak ñay faatu seen ruux dem ci Moustapha sallallahu alayhi wasallam ñaan ko Seydina Mouhamed feeñu Seydi Ahmad Tidiane ne ko fii lañ lay denc fekk Ibnul Arabi al-Xaatimi ba mu koy wër waxoon na ne xaatimul wilaaya Faas lañ koy denc moo tax ba ñu ko dencee ay doomam sulliwaat ko haatif ñëwaat annoncé waat yëf yi gars yi dajee kër jotee bu métti métti moo ci am buur bi moo mujj dugal ci loxo ñaan njabootu Seydi Ahmad Tidiane ñu nangu ñu dellawaat ko bañ demee nag ba war koo dellawaat Seydi Mouhamadul Ghali na cëpp yegg si maam Khalifa Niass nee na kenn ci taalibey Cheikh Tidiane bi ñu sullee jëmmi Seydi Ahmad Tidiane yi teg na loxoom fii tolloog nopp bi dawal mu jëm ci bët ba mu teggee loxoom gis ne deret daw ku faatu ba am juróom benn weer ci biir suuf waxuma suuf lekk la waaye deret ji doon daw sa yaram sax taxawul moo tax Cheikh Tidiane Cheikh leneen la ñu ne ana Cheikh Mahamadul Ghali Cheikh Mahamadul Ghali ne sama sang ba lan la waxoon ñu ne dafa waxoon ne yaa koy jullee mu ne man rek maa ko mënoon jullee defaraat leen sàpp yi ñu sàngaat malaat moom gars yi séddoo nañ ko am na lu ci maam El Hadj Abdoulaye amoon ñu sàppiwaat
Seydi Mouhamadul Ghali jullee Seydi Ahmad Tiyaani ñu denc ko ci teraayam bu njëkk boobu ba ila yawmina hada kon nag buntub Cheikh Tidiane ngoog zur baabuhu in takun min ahli hadratihi fa innama baabuhu baabu saadati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf